salaamaaleykum mbokki internet ci ñuy bàyyi xel sur Dem TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu ngi fii ci Ndiassane fas yéene teewe li nga xamante ni mooy ki nga xamante ni moo wootee muy Baye Bou Junior lan la wootee gudduk sant yàlla tey nag ñu ngi toog ak koo xamante ni mën naa ni kenn la ci moom yéen mbokki internet yi kenn dool ko présenté kii mooy El Hadji Cheikh Bou Diop le missionnaire di borom Ndiassane tey moom la ñu toogal te ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi leen di fay DMTV di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bi di ndokkeel sunu bopp di ñaan télé bi yàlla na ko yàlla jëme kanam di leen déglu ci laaj ak tontu ci luñ ci xam. tey ban témoignage ngay def ci ki nga xamante ni moom mooy Bou Junior ak lan nga ci moom. di ko ñaanal d'abord ak di ko encourager ndax mbir nag kenn ku ci nekk mën nga cee béy sa waar waaye bu fekkente ni da nga ko donne ci sa baay te yàqu ko nga ñëw fekk say mag di ko def te yàquñu ko la la war mooy defar ca mi ngi ci nag di góorgóorlu te wax dëgg yàlla jàmbaar la yàlla may na ko ci xereñteef yàlla na yàlla lafal ko cat waaye mu boole koog yar ndax fu nit di toll pour tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen ko fa waaye mi ngi ko booleeg wàcce boppam fu may taxawee di tagg yonent bi di ngeen ko gis ca tabala ja te pourtant moom dañ ko koy defal waaye xëy na loolu mooy yoonu tarbiyam di ko wax ni mu gën a góorgóorlu yàlla dimbali ko it bokk na ci ñi xam li ñuy wax auteur la compositeur la ba pare percussionniste la ci wàllu tabala xam nga yooyu boo ko boolee boo amee ndimbal rek mën caa sukkandiku te ndimbal li weesuwul teg sa tànk ci dëgg respecté ñi la mag yërëm ñi la féete suuf mu nekk xale boo xamante ni nag gannaaw conseil yooyu ñu ngi koy ñaanal nag duñu ko gërëm dañu koy ñaanal ndax it nag sunu baay moonu ko dénk nu képp ku mu bokkal mos na wax ci kàddoom ni leen yéen ñi ma jur ku ci nekk Cheikh Bou mooy sa baay xale yi doxal ko ñoom ñëpp nag dafa fekk ni tàgge boo gis am na jàppal diw moo xewle tey keroog laa ni leen yéen kon yéen la sama papa jur man seen taalibe baay la mu ngi ci yoon wi nag di góorgóorlu ma am rek loo xamante ni mënees na cee dëgg te di ko royloo kuy tàgg yonent bi mooy yaatal na dënnam ci xol pour attan kuy nekk ci tàgg yonent bi koo gis da nga koy def pour sa bopp bi ci gën a am solo nag mooy looy yéene nit rek na nekk li nga yéene sa bopp am na benn xarit bu daan wax naan lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu wóorul nee na boo koy wax na nga seet sa xol bu baax parce que kenn deful lu la mooy ndax lu waay def boppam kon ñu ngi koy dénk loolu di ko dénk bépp tàggkatu yonent bi nanu fexe sunu yéene nay rafet ndax bari na nit ci lu mu nekk xereñ ci lool war caa avancé doo ko ca dégg fekk xoolama ko téye mooy li muy wan nit ñi ci biteem newul ci biiram maa ngi njëkk a digle loolu te moom mi ngi ci ñu ko ci encouragé di ñaan yal na yàlla barkeel bis bi xam ngeen Dakar la ko daan def ko at yu bari kon su ko indee Ndiassane ñi mu nekkal jàppale ko ndax benn lam du yëngu mbokki deretam ak mbokki pas-pasam ñi ko mag ak ñi mu mag ñi ko mën a jur gis ngeen ñëpp ñëw di ko jàppale ba yéen ci ngeen bokk loola ñu koy jàppale nag soññe la ci moom moomul nit ñi dañ la wan ni bëgg nañu la booba temps nag lañ la sas kon lu mu góorgóorlu doyul di leen ñaanal yéen it di ko ñaanal yal na yàlla dolli seen sutura bis bi yal na ko def at yu bari yal na dem ba mu am dimension internationale parce que koo gis mu nekk ci dara daf ci bëgg a yokk l'essentiel ñun ñii ci nekkandi ñoom ñooy ñi ñuy gunge suñu xel a ngi bëgg a dal tey moo xewle su keneen xewlee dañuy wax ci moom waaye yoon wii mu jël di ci góorgóorlu bëgg naa ñëpp jàppee ko nii mu ko jàppee gën a def lu raw li mu def pour yoon wi mën a continuer ko defee ñun ñii sunu mag ñun ñii seeni mag dem di def ba ca kanam loolu tubaab di tuddee est-ce que je vais pas lever le pied su boobaa ñu door ko xalaat yal na yàlla taxaw. am na solo tey dañ doon dégg sëñ Abdou Aziz Sy daan wax ni toppandoo lu baax dara nekku ci tey nag moom phénomène bi mu indi mooy retour à la source te gis nañ ni retour à la source am na fu mu jógee waaw kay loolu moom dara nekku ci
toppandoo lu baax dara newu ci macha allah. wujje moo bon mais toppandoo lu baax bu dul woon ak loolu kon tey du ñu nettali siira nabawiya te képp ku baax bëgg nga li ngay def ñu roy ko pour mu baax. buñ ne ban école nga génne ñu ni ci école Cheikh Pape Medoune Diop. Cheikh Pape Medoune Diop kat amoon na jenn ndongo ju tudd Cheikh Bou Diop mu tuddee groupe am bëgg Cheikh Bou lu ca juddoo rek image boobu la war a yor kon dafa ñëw fekk wat ca watit wa ndax bu ñëwoon fekk ñuy def leneen loo xamante ni defuwul mën naa am moom mu roy ko te daf koy teg fenn rek sama maga ko def te bëgg naa ko gëm naa ko. kon nag ñu ngi ciy sant yàlla di ñaan moom yàlla na ko yóbbu ñun fu nu ko mënta yóbbu ci barke borom Ndiassane ci darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kaddu bu mujj ci micro bi mooy di leen wax ni ñu ngi leen di sant di ko ñaanal na gën a góorgóorlu. nit ñi sas nañ ko ku xool mbooloo mi xool ni nu ñëwee wax dëgg yàlla war na koo soññ mu xam ni nit bu amee base rek am lépp. bis yi daan na nekk nu ne waaye bi mu ko indee taxaw moom it yëg na ni sot am na ci muy barke fi mu dëkk. turandoom dinaa koy fàttali lu bari moom caatu borom Ndiassane la nu ko tuddee mais caatu borom Ndiassane moo ko tuddee boppam dañoo ñëw wax ko ni ko soxna Ndeye Marème yeeweeku na mu ni kooku sama turandoo la sama papa ni ko duma ci teg baat. waaw loola ku jàng lenn ci sunu histoire dina sofu ci biir loolu kon moom na góorgóorlu na jël turandoom muy référence. ok jërëjëf ñu sant ko gërëm ko lii lañ leen indi loon tey ci li nga xamante ni mooy guddik sant yàlla bu Baye Bou Junior ngeen dégg témoignage yi nga xamante ni kii di magam di féeteem mën nañ ne féete na ko sax place papa wala yaay tey dégg ngeen ko kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati ngir ñaaxat ko aca daat ciy dem bu baax a baax. kon nag ñu ngi leen di jaajëfal ci kanam tuuti danañ duggaat jël yeneen i témoignage ndax bis bi tey dana yaatu incha